ñun suñu problème ñun dañoo weesu booy yi ñuy bëreel nii mbër. parce que borom Tuuba dañoo weesu booy yi ñuy bëreel nii ñuy bëreel nii. parce que alxuraanu karim te jëmm ji taxaw nii. nekkul lenn tax may wax de. ngir si moom de maa ngi moom démb la woon. mais dama lay wax benn wax. Macha ñi ngi leen di jox ñii duñ ay mo ñii moo leen mën fop. xoolul leen. nañu jox si mbër yi mar yi ñu bëreeg ñoom. gaan fii ku fi bëgg a bëree da ngay nangoo liggéey de te Macha day entraîné guddeeg bëccëg. ñan la war a bëreel. ñu war a bëree xam nga leen ñu ngi si làmb bi. ñu ngi si làmb bi. mais yow yaay wax yow ñan la war a bëreel su ma la laajee. ne Diène Kaïré nu mu tuddati Diène Kaïré bu ko neexee combat la. daan bañ a tax ngay laaj daan mañu daan Diène Kaïré barki borom Touba. te li ma leen di wax nii. nañ dem ba si kanam ak ñeneen ak yeneen mbër. mbër yi dafuñu duñu laaj. bëgg naa ci yow. barke yàlla fii la ëppee wër na sëñ Fallou Mbacké. ñu ngi leen di bëggee mbokki amee internet sunu people TV di leen kontaane di leen jox seen wàcce waay saa su ne ni leen ko waxee seen mbégte mooy sunu yitte tey gis ngeen ñëwaat nañ fii nga xam ne mooy Géejawaay Gounass ñëw seet si champion Mathia Pereira comme ni ñu ko defee woon ci biir koor gi waxtaan ak moom avant muy bëree ginnaaw bi mu bëree ba yàlla may ko ndam ñu ñëwaat fii seet si waat ko fu seene seqaan ak moom waxtaan boo xam ne ci ndam lu mu jógee lay doon waaye waxtaan boo xam ne ci fu mu jëm fu mu teg bëtam ci lay doon kon dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki ami internet sunu people TV Mathia maa ngi lay nuyu di la bëggee. Sëñ Fallou maa lay nuyu di la bëggee di ziar DJ Yves di ziar adduna waay di ziar Sénégal di ziar ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ si làmb ji bëri na ñi nga xam ne jàpp nañ si sonn trop mënul ñàkk ma ubbee leen ku si mel ni Jili Neymar borom États-Unis sonn na ci làmb ji trop buuse këcëb def na ci lu mu am ak lu mu amul yëkkati na xaalis bu bari may ma Xaarim Fall kenn du moom waaw jàpp na ci làmb ji si baatin jàpp si zaatin commencement làmb ji ba mu taxawee ba tey moo ciy daw di si jàpp Xaarim Fall dafa voyage sax moo tax gisuñu ko comprendre nga Jamil Nouroula sonn na sëñ Fallu parking nit ku baax Fallu parking tamit sonn ci xam nga gars yi mënu ma aw ma seen fay daal waaw ñoo xamante ne dañ see jàpp bu baax a baax ñi ma leen limee sax damay kii monsieur le maire bay di ba Fuuta Kosam ñoom ñëpp waaw sant naa leen gërëm naa leen daal bu baax a baax macha allah noonu la demee Mathia gis ngeen ko noonu la nuyoo faa mu sant gërëm loolu ak mbër ñoo ànd ndax ñooñu ñoo leen di jàppale ci seen ay bis mais Mathia ñu gis ni mu bëree ak Mbagnick Kaïré mais ci façon bi mu bëree lan la. waaw façon làmb rek déglu sama benn kilifa muy Pape Mama Fall xamante ne sama combat yëpp day ñëw ne ma combat bi nii ngay bëree du ko teg si social du ko teg si gàllaaj si xam-xamam la koy teg ne ma nii ngay def nii ngay bëree nii ngay def boo ko defee di nga daal waaw mu nekk nit koo xamante ne kilifa la ci man yàgg a jàpp samay mbir mun a sonn si ñun géejawaay waaw ñu xam ne moom buñ ci amoon ñett rek géejawaay ci kanam la jëm muy Pape Mama Fall waaw ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ni ma bëree lépp pratiqué mi la moo la ko conseil waaw moom ko conseil macha allah man boo dégloo sama biir reporter bi may reporter lamb ji maa ngi naan ñoom ñaar lu metti gars yi rek ci taxawaay bu yàgg bi mu ñëw runkum daje rek mu neex gars yi parce que ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañ ndoxtu bëre mi ngi si ñoom mais ñu gis ni sa combat da doon yàgg mais du am arrêt teg la doon teg mais combat bi taxaw bi daa bëri xaar bi. waaw parce que boo gisee xamee loolu man dama blessé quoi dama blessé bu métti sama coach su musculation salle jéeri vocalam bi ana sama téléphone vocalam bi mun naa ko teg fii dafa yuuxu ne ma Mathia doomu mbër ngay bëreel combat bi bu ko jaay Mathia jëlal combat bi nga annulé ko nga bind kayit ma ne ko sama ngor mayu ma loolu ma bind kayit parce que combat bi dafa yàgg nekk na làmb joo xamante ne bis bu ma bindee kayit rek lu ne mun na ma seddal sama waa ji yow ba jàmm li moom gaaw la di waaye masa yow wéru waaw mais Mathia yow ak sa combat bi nga xamante ne daanaka jege na mais yow munoo bëre de lii bu si jël risque di bëre ak loo wóolu sa bopp gis nga sa yaram bu fekkee da nga am liy jagadi boo demee ba ci biir làmb ji mun na laa pénaliser te bis buñ la daanee ñaanuma ko yàlla quoi xam nga kenn du naan
foo taxaw ne da ngaa feebaroon kenn du ko gëm. même boo génnee ay vidéo di wane xam nga tamit gars yi duñ ko gëm. promoteur bi tëgg làmb ji. sa vidéo yi nga xamante ne yaa ngi si hôpital ba war nga ko. xam nga ordonnance yeeg yëpp nga wax ko nga wax ko dès maintenant na ko xam nga instant bi yaa ngi hôpital feebar. xam nga mënoo bëre. bu teel ko xam. sinon yenn risques yi man déglu ma la ko def da nga nekk si yoonu làmb da ngay bëreeg doomu mbër te moom doomu mbër nag sooy bëreeg moom. da nga war a wér. yaa ngi dégg entraîné boobu yaa ngi dégg defar sa bopp doo ko dem bëri ji mais lii moom déglu ma la ko de bu fi jaay kii bu fi jaay fenn. ndeysaan yooyu génn ci. ndeysaan ngay wér ba pare doo ko dem bëri ji. ndeysaan su wéroo moom bëri. ndeysaan yow wéroo déglu ma la nag nga bëri. ndeysaan macha allah kii mooy Jéeri ah. waaw kii mooy Jéeri. mais combat bi mu mel ne am na fu mu tolloon si ñoom. une semaine laa ci contact. lundi au vendredi écrit Mor Fadam mu ngi nii lii hôpital la ma fekk. fii laa doon renforcer pour ne kii bi. li ci salle bi la nii. waaw si salle de kii bi la. comprendre nga am naa tamit rajo yi. dina ñëw léegi booy bi jëli na ko. ak ordonnance yoo xamante ne semaine bii passé la du fen maanaam jour bi ma waree bëri ji man. si suba gi maa ngi naan ay garab. maa ngi naan garab yoo xamante ne pour affaire kii la quoi parce que sama neer bi moo tëccu. mais lu waral loolu. waaw dama doon escouade moo 10. sama neer bi tëccu. mu nekk affaire bu ma sonnaloon. munu ma contact munu ma def dara. suñu écurie ñu mujjee bëre ñëpp écurie Waalo. amul kenn ku ma ci àndal takk daal ànd ak yow daw wala ma ànd ak yow jàppale la amul. ndax blessure bi. ñoom tamit ñu comprendre xam ne kii dafa blessé ñu mujjee bëri ñëpp amul kenn ku ma si may jàppale. ba ma waree contact. jour bañ naan ay vendredi la korité. affaire yooyu noonu. ñaam ndaw. allo ñaam ndaw. naa xaar dafa am émission may tourné rek. waaw baax na daa am émission may tourné. noonu la demee ak Mathia Pereira gis ngeen ko dañuy waxtaan ak moom ci làmb waaye dinañ waxtaan ak moom. comme ni nga ko waxee ci lu mu jëm ci kanam waaw nga ñëw ci loolu contact bi bariwul. contact bi lundi vendredi la vendredi bi sax diin lañ dem. maa takke ñoo ànd. vendredi bi parce que vendredi bi ak xaadim mii. ñun ñett ak kee ñoo ànd. parce que lundi jeudi la vendredi ñu naan korité la am du korité. kenn mënul contact ñu dem entraîné bi. comprendre nga léegi nag mais xam nga ndogalu yàlla moom su ñëwee ñëw na. waaw te ñun ay jaam lañ rek. mënuñu si dara. mais sama ngor ak sama jom. mayaatuma woon ma yàqat combat bi. parce que lu combat bi yàqu dafa bari. parce que combat bi jàppoon nañ. bis bi ñëw. mu yàqu. ñu jàppaat la 4 février. bis bi ñëw mu yàqu. jàpp nañ ba jàpp jouru ndigal ak Jacob Balde jour boobu ñun dañ cee waroon bëri. waaw mu yàqu lépp ngir sama blessure bi. comprendre nga kon may maase wu chaque 2 jours dama doon maase wu chaque 2 jours. parce que blessure bi dafa ma attaqué woon. sonnal ma. booy bu ndaw nii sax su ma doon bëreeg moom su ma buuxee xabal ma damay daanu. ndax blessure bi. mënu ma see def dara. mais est-ce que jëloo risque tamit parce que ñëw bële waare ak blessure bu mel noonu est-ce que boo ci daanu woon say mbokk duñ la yey. dinañ ma yey mais xam nga tey jii nit jom rek nga mën a am ak jàmbaar ak gore. promoteur bi tey. dafa def bisam tey. pour bëgg mu neex moo tax mu tànn Mathia Pereira ak Mbagnick Kaïré def leen grand combat. kon tey ñun bés bi bu ñëwee annulé wu ay 4 fois mu war a yàquwaat ñu ne si kan mu ne si Mathia Pereira. kon bu boobaa promoteur bi dina la xeeb. nit ñi dinañ la xeeb. kon nga dem ak sa ngor ak sa jom bëri ji moo koy gën quoi. moo waral man ku xam Mathia Pereira xam ma ci làmb xam ne ni ma bëree bis boobu. musuma ko bëree sama carrière làmb ba ni ma toll nii. dëgg la. musul am. maanaam ku xam Mathia rek di nga xam loolu. mais gis nga nit nag am na fooy toll sa làmb yaa koy gérer kenn du la ko gérer. dëgg la parce que sa défaite boo ko amee. après nit ñi dinañ la jooyool doo après waaye après boo demee. bu ñuy seppeeku par benn ay seppeeku di dem di la wol. lu leer. waaw sa ndam boo ko amee di nga gis ku ne nag. ñi ngay gis day bari loolu. mais am na ñoo xamante ne ndam li rek moo leen indi. mais bis bu ñëwee nga ñàkk ndam ni buñ lay woon ginnaaw di nga wicca sa loxo ne lii du dëgg. dëgg la waaw man nag yooyu yëpp dama koo xam. di ko sóoraale. teel a xam àdduna te xam ne yàlla mooy maye mooy xañ. mais man yàlla su may xañ. dina ma xañ ci jom. si jàmbaar si fulla. waaw man loolu laa gëm. macha allah mais macha allah loolu am na solo mais bi ngay jël initiative boobu di ñëw di bëri si ak sa blessure bi est-ce que Mathia bi muy ñëw ci làmb ji jox nañ ko tegtal comme ni ñu koy joxee yeneen mbër yi parce que làmb tamit làmbatu la est-ce que jox nañ ko est-ce que joxuñu ko tegtal boo xamante ni si dafa taxaw fu wóor moo tax mu ñemee jël risque boobu ñëw bëri si. non amul tegtal man loolu laa xam nga loolu làmb boo xamante ne tey ñaari xale lañ mu ngi bëre maa ngi bëre mu ngi xeex di ma dóor kuy di ma dal may gérer
yaa ngi dégg mu ñu ngi jàppante ñu ngi bëre kon foofu foog ñu génnee esprit yooyu quoi parce que bu doon làmb ay affaire yooyu la kon bu ñu dalantee benn dalante làmb ji jeex su ma dawee ërtal ko wala mu ërtal ma làmb ji jeex waaw mais làmb man esprit boobu nekkul sama bopp parce que bu ma ñëwee gis naa ku ne mu àndal ànd naa ku ne ci làmb ji indi na ku ne ñu ko dar bari na waaw man nag loolu dépassé wu ma man loolu dépassé wu ma parce que li ma gëm mooy maax moom ñooy mujj si géew gi te àdduna kenn ko moom muy yàlla man chaque jour loolooy sama kii xel boo xamante ne moom laay demee quoi waaw mun nga indi lu ne mais buñ tëjee barrière bi man fàtte naa li nga indi lépp kenn rek laay jàpp moom àdduna muy yàlla waaw te xam nga àdduna moom amul solo daal dëgg la macha allah léegi ñu ñëw ci biir bëri bi ñu ñëw Mathia Pereira ñëw arbitre sifflé mu taxaw comme ni ma ko waxee mais biñ demee ba ne runkum daje ñëwet ñaar mosante ngeen dóor nga ko jox la mu dóor jox la ngeen jàppante mais foofu ngeen jàppante moom jël na sa tànk mais da ci génnaat lu waral lool. waaw moo tax ma ne la man jàmbaar laa bëree ak jom ak fulla man xam nga sama blessure laa la man sama loxo ngi nii élastro baa ngi nii bu mu dañee yàggul waaw dafa rëkk élastro baa ngi nii ngay gis sama baaraam bi dafa rëkk mënul jàpp moom gis na ni droite musuma koo ngëpp amal bëri naa ba pare dóoruma ko droite waaw gauche rek laa ko doon dóor parce que droite mënul woon ngëpp mënul woon jàpp billahi wallahi ba tey nii may waxee yow mu ngi nii baaraam baa ngi nii mais moom ci biir bëri bi est-ce que xamul loolu parce que benn instant mi ngi mel ne ku lay ërtal ba gars yi xam ne Mathia mii am na lu des ci moom si biir bëri bi xam na ne Mathia mii nekkul du Mathia mii mooy bëri ñàkkul na xam na ko xam na loolu parce que Mathia mi ngay jël di ko arrêté ak gauche mu lay freiné par gauche rek laay xeexee boo gisee làmb ji ba mu jeex gauche laay xeex bëgg ma woon dóor bi mu handicapé ma quoi waaw bu ma ko dóoree dina metti te bu mettee dina ma handicapé dootuma ko mën a téye moo tax loxo bi lu mu munti dóor daf may dóor ko ba mu dal mais damay téye loxo bi rek ak garde boo gisee garde bi wàccu chaque jour loxo bii rek laa téye ajal ko di dox di def nànk-nànk parce que gauche rek laa mën a xeexee moom mënu ma xeexee moom droite léegi bis bu ma ko dóoree droite mun na dal foo xamante ne loxo bi mun na yëngu mu yàq sama combat moo tax benn loxo rek laa doon xeexee moom def dal tey di ko déglu rek daf may dóor sama xam ne dóor na ma mais damay dal tey waaw parce que li ngay wax ni gars yi doon dund ci làmb ji ñi nga xam ne ñoom ñooy décoté làmb dañoon xalaat ni Mathia sa néewul calcul bi mooy day xalaat ne booy bi dafa gaaw day ragal loxo bi jóg booy bi daw jël ko ci suuf non même pas yooyu xalaatuma ko sax yooyu yëpp xalaatuma ko sama blessure yi laa doon calculer parce que dama blessé quoi man dama blessé yu metti man laa la ñi ma jege ñëpp ba may dem billahi wallahi tallahi bëri na ñi nga xam ne gëmuñu woon ne kii day am ndam parce que blessure bi la waaw gëmuñu ko woon mais mu jël la jël bu baax après mu génn waaw parce que man maa ko kal bu mu jëlee tànk yi man maa ko kal quoi ba ma ko kalee nag si laa ko mel ni lu ko fàq mu bàyyi ak tànk bi si gi dóor épercule ma daw dëbb nag jàppanteex moom waaw foofu ba ma jàppanteex moom ñu àtte ñu après ñu mi-temps sax après coach su expliqué naa ko moom si biir waxtaan bi nee naa ko fonctionné wu ma 100% quoi mais naa ko gérer mais mën nga ko gérer mu ne ma mën nga ko gérer laa mujj mën nga ko gérer ba mu jeex ma ne ko naa ko gérer ba mu jeex du ma daan daal lu munti xew mooy moom du ma daan mais bi ngeen ñëwee dernier jàppante bi est-ce que jàppoo ni li ngeen jot a ñamante jàppoo ni yaa ko xaw a sàcc doole oh maa ko sàcc doole parce que man xam naa ne maa ko sàcc doole parce que làmb daj naa ci lu metti liggéey naa ci xam nga blessé am blessure yu metti di ko forcer di ko entraîner waaw Thiatou Daouda Fall ñoo paree noo combat am dañuy entraîner su may arrière damay jékki daanu sax muy reetaan Alaaji Mbay Pikine la dëkk diine la ma fekk xam na sama blessure fekk na ma banaa ma Mathia dala def ñeeg dala def naa ay kara doole bëri na si ay ñoo xamante ne bokku ñoo man géejawaay mais xam nañ ni kii dafa blessé parce que gis nañ ko ñoo doon nekkandoo diine liggéey yu bam dama doon daw rek cokki yéeg bañ a taxaw arrière nànk pare ñibbi noonu laay pare combat bi noonu boo gisee sax moo tax ma xaw am benn masse bi nii parce que liggéey yu moo war a liggéey tëj moo waral sax xam nga ñu naan dafa am masse ak dafa def nii loolu moo ko waral ñu gis dernière minute ni nag ngeen bëree daw jàppante nga daw bëtt ko daw wër ko ndomba fa la làmb ji jeexee dóor ko ay coup daat koy ruul waaw foofu dama fa teg jeexal quoi parce que xam naa ne amateur yi ñu ngi commencé jépp te ñun ay xale lañ ñoo war ñoo bëre làmb joo xam te dañ ñuy jépp 10 combats laa def 9 victoire benn défaite macha allah amateur musuma jéppi musuma bañ stade musuma dugg stade ñu ne ma noo bëree lu soof lii wala lu def naa kon su ma amee combat bi mu nar maa soofal nit ñi nar ma jépp waaw foofu dama fa teg jeexal quoi dama koy jële ci xam naa ne kii su ma ko tuusee ko da koy xool ba ma tuusee ko mu xool ma daw jël tànk bi wër ko pivoté ko macha allah léegi Mathia daan na Mbagnick Kaïré man moom nee naa Mathia instant bii nii moom ay génération fi mu toll daanaka jeexal na leen bu ñuy wax macha allah kon Mathia instant bi man keroog dama ne lancé bi mu nekk war na fa romb nekk ci beneen lancé Mathia Pereira fan la jëm. mais fi ma jëm moom làmb xam na ko. amateurs yi xam nañ ko. parce que nit moom tamit doo toog benn niveau di bëreex booy yëpp lañ ma doon wax booy yëpp bëri na ak ñoom. te man booy yi ma fi bëreel ba ma lay bëreex ñoom
kuñ leen jox da ngay bañ man ba may jël toujours pare benn jeunesse bu ma bokkal làmb ñemewu koo jël yóbbul nañ ko ay mbër ñu ne déedéet ñu jox ma Macha ñëpp ne day xaru ma jël ko daan ko Saba ba ma koy jël mbër moroomam ñemewu ko kenn ñemewu koo jël ma jël ko daan ko Albarka Kéré ba ma koy jël sa ay demande yu baax la nekk ma jël ko daan ko Alliance Baldé ba ma koy daan ay 3 mbër la dóor ñu daanu ma jël ko daan ko Njaga Or noonu waaw kon man léegi lan moo ma dese si booy ci kanam waaw man booy kenn desewu ma si instant bi jot na nga dugg ci gaay yoon la Tidiane Faye suñu mag la suñu kilifa la ñu naan ko le professeur combat de taille la mu nekk nit koo xamante ne yàgg naa bëgg maax moom ñu jàmmaaroo parce que champion la comprendre nga ba pare man sama làmb ak moom gis naa si àdduna dinañ si apprécier combat bu neex la sax waaw léegi moom lan moo des maax moom dara desatul bii moo doon barrage bi wax naa ko benn interview boo xamante ne bëreegu ma woon ma ne Tidiane Faye xanaa su ma jógee si kii di nga ñëw wax naa ko salle musculation ba léegi jóge naa si kii nag xanaa nag léegi ci combat bu neex la Macha Pereira Tidiane Faye loolu combat de taille la instant yi moom foofu rek instant yi moom bu ñëwee moom pare naa bu bërëg moom bu ñëwul nag jëm keere bu paree Zarko mu ñëw mais Macha Pereira man gis naa Macha Pereira Jokkel yooyu moom staff bi lañ koy baal combat la loolu combat la mais yooyu moom du ma sori yooyu staff bi lañ koy baal rek yooyu moom mais à part Tidiane Faye yow amoo kenn koo ciblé bëri na sama génération yaay fi booy ñu ngi fi ñu ñu war a bëreel ñu ngi fi xam nañ bu baax ñu ñu war a bëreel da ngay gis mbër daan fi 4 combats 5 combats di laaj loo xamante ne mënu faa jot waaw mais am na ñoo xamante ne cour bu ma dugg ñëpp xam nañ ko dëgg la jaru ma leen di tudd ku nekk yaakaar dama laa waajal wala dama laa defal wala dara mais Macha fu mu toll nii kuy dund làmb ku xam làmb xam nga ne Macha fii mooy place kon jarul may wax quoi Coly Faye de waaw déggoo ni ma expliqué nooy xam ne làmb yoo xam ne làmb yooyu staff bi lañ koy bàyyi waaw ay champion lañ mais dama waaw wul mambu non Diène Kaïré instant bi mi ngi ci avance mi ngi ci combat waaw mais Diène Kaïré faaw mu ñëw boo daanee Albarka Kéré daan Mbagnick Kaïré waaw kan moo des Diène Kaïré mais du Diène Kaïré rek ngay ciblé am na ñeneen ñoo mën a bëre waaw mais bari na ne yàlla man lim boobu du ma si tudd kenn parce que xam la moo du ma si tudd kenn fii booy boo leen jëlee dañ leen xëy dagg la def la estat yi taawi seen bopp ay booy bi man lay tëkku booy bi nii te làmb preuve la te yàlla mu ngi ñuy suturaal ñu ngi wane suñu preuve affaire yi wiiri jaari ndaari la foo munti dem ci àdduna dinañ daje waaw kon ku nekk xam nga yoon bi nga war a jaar nañ dem rek incha allah rabbi yàlla bëri na mais ñu gis nga ñëw ci làmb ji indi innovation bu bees indi mbaam ci biir stade bi non loolu yàgg na déggoo ñu naan Macha borom ngonk bi mais loolu dafa garaaw waaw loolu mooy ngonk loolu yàgg na loolu kay du kii bu bees yaay léeg-léeg loolu yaakaar naa lamb yi bu mujjee bëri nii si ginnaaw yëpp da nga koy indi waaw ngonk bi moo ñëw waaw macha allah isa xam ne kontaan nañ ci yow billaay maa gën a bëgg si yéen bëgg naa si yéen trop waaw kontaan si yow surtout Fallou yow yow moom jàmm si yow rek ak DJ Yves waaw moom dañ koy suivre bu baax sax moom waaw moom jàmm si moom rek moo nekk waaw macha allah jàmm di bëggërëm nag waa koñ bi bu baax a baax fii ngeen ma fekk nii fii laa defee lépp sama adduna fii laa juddoo kër gii nga gis nii fii laa yaroo fii laa màggee xaw ma lu dul fii tey su may bëree boo fi taxawoon am nañu ko jël démb sax bi nga ko gis internet bi da ngay naan déedéet su may génn damay bëgg di jooy parce que fàttewuñu parce que kenn fàttewu ci dañuy génn ay mère jàbba meew sekk aram taal nday sekk xam nga jigéenu koñ bi ñoom xam nga ñoom Fat Seck xam nga Coro Mbay mayram ñoom temps code maire marché yi xam nga ñoom temps Paul xam nga waa koñ bi gunaas gi yëpp ginnaaw basin ba dañuy génn basin ba ñoom sukay na xam nga loolu man après dafa may tuusee xam nga da ngay xam ne ñii fàttewuñu ko waaw xam nañ ne du man ak ñoom ak samay yaay la woon ñii ñoom ak sumay mag ñii ñoom ak sumay xam nga Ndey Fatou Mbaye moom it dafa xam nga dafa am waaw empêchement sax moo tax làmb ji deful mobilisation ñëw moom ma koy sant di ko gërëm jigéenu koñ bi ñoom Maguette Thiaw xam nga li ma la wax ñoom Ndey si la mu ndaw ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm gis naa lépp waaw gis gars yi nuñ ma taxawee sama gars yi waa mbaar bi gis naa nuñ ma taxawee bu baax a baax ñooñu aw ma seen fay surtout maa waa koñ bi fii ñi nga xam ne su may mag lañ ñi nga gis nañu toog ñoom ak su may mag ñoo fowandoo muy seen saar yi nii xaarim fay xaarim xam nga bëri na si ñoo xamante ne tamit dañoo tuxu ñoom ñëpp dañoo mobiliser wu def groupe chaque jour di ci waxtaan ci làmb ji jàppale ay Assane Kalle xam nga sonn si bis bi xam nga gars yi xaadim guñ xam nga ñoom ñëpp xam nga biraan xam nga kenn amul jàmm quoi kenn lekkatul kenn naanatul xam nga Kinna Ngom xam nga Fama Ndiaye def seen mobilisation def seen ndugg xam nga indi fii xam nga li ma pour lépp si jàppale Macha boolu ndugg lañ fi indi Kinna Ngom ak Fama Ndiaye
ñoom mention spéciale maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax di gërëm gunaas gi bu baax a baax a baax di xam ne ñun deretu gunaas mooy daw suñu yaram parce que gunaas lañ juddoo fii lañ yaroo fii lañ màggee xale yu ndaw yi su may bëre bu ma leen xoolee sama yaram day daw suba gi dañuy fees fii dell ba da ngay yaakaar ne lii du dëgg kon ñii xam nga aw ma seen fay dama leen di ñaanal ñu màgg rek ba ca kaw a kaw a kaw xam nga ku si nekk li nga bëgg yaa ko xam suñu borom mottali la ko defal la ko xam nga parce que yombul nga jug xale yu ndaw yëpp jug waaw loolu yombul si nit quoi am na ñoo xam te ne bëgg nañ ko te amuñu ko kon dañ koy sante yàlla suñu borom rek di sant ñëpp di bëggee ñëpp di ziar ñëpp di woo ñëpp xam nga di gërëm sama xarit Sora Alé Ndiaye mi nga xam ne làmb yi moom dootul lekk dootul naan xam nga ñoom Badou xam nga gars yi xam nga ñoom yan mafia ngonk bi daal ñoom Baba Yoro xam nga mafia ngonk bi ñëpp maa ngi leen di siyaare waa amoo siis xam nga waa cité biagi xam nga di siyaar marché Ndiarème Bagdad Essence Touré comprendre nga notaire xam nga mère Sophie maa ngi koy sant bu baax moom tamit suma yaay ji notaire la nekk maa ngi koy sant su may bëre du lekk du naan macha allah maa leen di bëggee di leen siyaar bu wér a wér a wér macha allah waa Black Star waa Ndiayeen waa Roubé xam nga ñëpp maa leen di ziar di leen bëggewaat bu baax waa Feeraay bi macha allah maa ngi ziar ñëpp ci kanam tuuti xam naa dinañ bëkkante stade ndax sa doomu nday Baye Mandiaye moo fa war a daje ak Temax waaw ma koy ñaanal ndam comme Baye Mandiaye ñoo préparé ndoo làmb ji mu nekk ku ñàkk ki ñaan maa ngi nii su ma jógee fii fa laa jëm nii këram waaw maa ngi koy ñaanal ndam te am naa si yakin bu baax day am ndam parce que liggéey na lu tax mu war a am ndam daj na lu tax mu war a am ndam daj na coono yi parce que ñoo ko dajandoo man ak moom macha allah waaw parce que dernière semaine bi yëpp moo doon gëmloo ma sax naa ma Mathia sa blessure bi foog nga génnee ko sa bopp nga contact macha allah billaay wallaay dañ doon toog ba ma def stress rek mu ne ma Mathia foog nga jël sa blessure bi nga dégage ko sa bopp nga taxaw contact blessure mënul ñàkk si nit mais jeex na dëggalal sa bopp nga contact nii la ma ko doon waxee kon frère maa ngi lay ñaanal ndam di la ñaanal jàmm si yow di la ñaanal bis bi tey yàlla boo ko ñaax yàlla na doon ndam lu gën a yomb si say ndam ci barke alxuraan bëgg naa ci yow bëgg si yow bu baax Fallou noonu la demee maa lay ziare bu wér jaajëf noonu la demee woon ak Mathia di champion ndeysaan noonu la demee xale yi ñu ngi koy saluer mais nag ni ma ko waxee woon démb noonu laa koy waxee tey moom ndaanaan la daa bokk ci làmb gars yi nañ ko bàyyi xel démb rek bu ma ko defee essai am na koo xam ne ñu ma ko doon laaj mais moom daa bokk ci làmb instant bii nii nit mënoo bëreeg say morom yëpp li mu wax dëgg la kon il est temps ñi ci kaw ñu may ko sens mu bëre ak ñoom parce que toll na foofu saa su ne dama koy wax moom Mathia boo ko xoolee suñu xel day dem ci sunu papa Boy Bambara parce que taay bi demeewul woon noonu mais macha allah gañoor la woon ci làmb moom foofu la toll kon ñi nga xam ne ñooy ay moromam jeexal na leen ñëpp nag ndaw mënoo fi nekk di bëreeg say morom yëpp ñi nga xam ne ñoo ko féete kaw nañ ko jox loxo bëre ak moom parce que jom ji mi ngi ci moom bëre bi mi ngi ci moom fulla ji mi ngi ci moom fayra gi mi ngi ci moom kon gars yi dañ ko jox loxo bàyyi ko xel ndaanaan la ñu ngi koy kontaanee di ko bëggee mais DJ Yves kenn du yow kontaan nañ ci yow ak sunu People TV gars yi ci kanam tuuti ñu ngi stade bëgglante ak yéen jaajëf ñu ngi leen kontaanee. Maja,